wa tub yàlla na nga nangu tub ala kulliyati sama lépp wa tahiri te yàlla na nga ko laabal jamiha mboolem seen sama lépp mboolem lu bokk ci man yàlla na nga nangu tuubam waaye yàlla na nga laabal sama lépp lu bokk ci man rek waaye wa mahiri yàlla na nga ñawal alxalba xol ba mi nii ci man waccaal yàlla na nga def xilaam yi sama xalima gi wa mi daa di ak sama daxa ji haadiya mbir moom muy aji gindee hidayatan ak gindeeg li la xoqalaa i ñeel way xeluña baadiya mu doon gindee goo xam ne gu feeñ lay nekk gu fës gu leer nañ ñëpp ca teg seen bët mu ne waccaal yàlla na nga def bi jaahil muntaxaa ci darajaay kañu tànn ka yàlla na nga def yow yàlla haadaati samay haada fawqa rida mu kawe ngërëmal xebaadika zay jaam ñi nga xam ne sa asaadaati ay sang lañ te yàlla nangu ñaan amin yàlla nangu ñaan yaa rabal wara yow yàlla mi borom bi defi waaye nag boo ko defee ba nëpp bi laa kadar ci lu benn nax aw aafatin wala ay gàkk-gàkk yaa man yow yàlla mi nga xam ne bii ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam yuy juri ci ngay dawalee alxadar dogal yi mu ne wasal yàlla nga dolokol yaa ahadu yow yàlla mi nga xam ne kenn képp nga sarmadan ci luy sax ba faw ala sayidina ci kaw kii nga xam ne mooy sunu sang bi àll si mooy ki nga xam ne rafax te yëkkati nga ko yow yàlla ba nga ko yëkkatee nag faala mu dal di kawe sayidina kooku mooy sunu sang bi muhammadin turo mooy muhammad wala ali salaat gi ne ñëw ba ci waa këram bu sama bi ak saabaam yëpp fii la haali fii ci aduna wal maali ak delluwaay bi te mooy liggéeyal xiyam moo tax mu ne waxab na nga may lii ñal ma tawhiida kulli mursalin tawhiidu bépp yonentu wa kulli saahibin ak bépp boo xam ak yonentu yooyu seen tawhiid moo ko may waaye nag waxat si li waqati sama mbind na nga ko mellal ci neexaay xasili ba mel ni lem mu ne yow sunu borom wàccaal yàlla na nga def nañ ko bu yàgg kitaabati sama mbind mii kitaabati sama xasidi gi kitaabati nuuru daare ni mii ilallahi mu jëm ci yow yàlla ahab muy li nga gën a bëgg min kulli xattin ci bépp bind wa ilal maahi waaye itam na jëm ci kii nga xam ne mooy ki yàlla di faree ci moom ak kéeféer te mu yonente bi na doon moom it ahab na doon li mu gën a bëgg moom yonente bi salaay salaam moo tax mu ne waccaal yàlla na nga def kalaami sama wax ji kalaami sama xasida gi raasidan mbir moom muy aji jub na doon lu jub mooy lan ku ko dégg mu neex ko ku ko dégg mu dugg ci xolam dugg ci yaramam ku ko mën a dégg rek mu dugg ci xolam mu dugg ci yaramam waaye nag mu mursida mbir moom muy aji jubal gi mooy lan mooy ku toqoog moom mu yóbbale ci yàlla waaye wa nawir yàlla na nga leeral fikrati sama xalaat wa arsida yàlla na nga jubal xal bi sama xol mu ne wasalli yàlla nga dolli xol yàlla tiifi yow yàlla miy aji ñeewantu wala tu soli mi ta nga dolli wóolu xalal na bii ci kaw kii nga xam ne mooy ku ñu déeki ba noppi yónni ko wa rasuli mooy ndaw li nga yónni asulamu mooy kerkeraan bi nga xam ne ci la ñuy yéeg jëm ci yow yàlla sayidina kooku mooy sunu sang bi Muhammadin Touré mooy Muhammad wala ali salaatu bi na ñëw ba ci waa këram bu sama bi ak saabaam yëpp fi la ali fii ci wal maali ak delluwaay bi tamit la yëmal xel mu ne waltuf yow yàlla na nga ñeewantu moo tax man waltuf yàlla na nga ñeewantu bi xat di ka sab jàmm bi di xaata bante ak yow alxadimi ki nga xam ne mooy ki sax dàkk di liggéeyal sa yonentu yàlla na nga ko nekk di ko ñeewantu moom sa jàmm bii nga xam ne du mos a dëñ du la jàmm waaye wasrifi yàlla na nga wëlbati li xayri yi mu jëm ci fudul sa jàmm bi maasa oo lépp loo xam ne dana ko naqari yan sarifi ak wëlbati mu ne waxab yàlla na nga may loxoo ñeel ko moom sab jàmm bi lutfat ak ñeewantu jamilan bu rafet waxab bi yàlla na nga may loxoo ñeel ko ba tey muraadoxoo nammee la lim bëgg bi xayri raxabi ci lurul ak tiit bi xayri raxabi ci lurul ak ragal mu ne wasrif yàlla na nga wëlbati yow yàlla iqaasatan jëmmi xettali xam nga xettali yàlla rek koy def waaye neen jëmmi baatat xettali nee na nga ko wëlbati yow yàlla waaye nag boo koy wëlbati na nga xool rek di jaahil muntaxaa ci darajaay ka ci tànn waaye boo ko wëlbatee lil umma na ñeel xeetu yonente bi kii moo yéeme waaye nag nga xam ne bu waa taksi dana leen fegal ñoom xeetu yonente bi al asa lor yi wal umma ak njàqare yi laysa li ummati déet di ñeel xeetu yonente bi laysa li ummati déet di ñeel xeetu annabi yonente bi muy ku ñu solo bi si waakaa ku dul yow yaa waaye dan yow mi nga xam ne kenn képp nga yow mi nga xam ne kenn képp nga ak sarta na nga bëri lii ñeel ma jadd waakaa samay may fa yow